dégg nañ it ci waxtaanam ni mu waxee ci conseil supérieur de la magistrature loolu nekk lu tey xel ndaxte mënoo ñëw ni damay boole premier ministre ci waxtaanu conseil supérieur de la magistrature te bokk ci ba nga ciy wax ay tegtal yoo xam ni la ca nit mën a jàngat mooy xëy na yéene bi ci lalu moo di wut sa justice boo xam ne sa justice su bopp la dindi fi justice bi nga xam ne sénégalais yëpp ñoo ko bokk loolu nag foog naa ni dalul xel te sénégalais yi mënuñu ko nangu naka noonu ci wàllu foncier bi tudd nañu corniche bi leeral baax na jubal baax na jubanti baax na waaye bu mbir mi jubee ba leer nañ tënku ci ay texte foog naa ni foofu amatul lu lëndëm parce que boo jëlee mbuurkat boo déggee ni ñuy waxee dafa mel ni ci njeextal gi la ñu jëlee décret mais décret bi 2022 la mu nekk décret structuration urbaine mu nekk benn assise boo xam ne dañ ko déclassé jaarle ko ci yoon yi ak commission yi mu war a am ba ñu déclassifier ko prescrire ko au nom de l'État du Sénégal li ciy topp nag mooy comme dañu bëgg a tabax dëkkuwaay yoo xam ni baax na déggagu leen mukk ñu ne leen mbuurkaat am na bërëb yoo xam ne dañ ko natt pour juma am na bërëb yoo xam ne dañ ko natt pour école am na bërëb yoo xam ne dañ ko natt pour ay jàngu am na bërëb yoo xam ne dañ ko natt pour ay sëg bu jullit ak bu catholique équipement collectif yu bare moo jiitu affectation en parcelle pour ay sénégalais ñu ko soxla lañ ci war a leeral nañ ko leeral damay bañ ñu jàpp ni mbuurkat yépp suuf suñu pàccoo la donc suuf suñu jël aménager ko structurer ko pour mun a accueillir ay dëkkuwaay ak besoins yi nga xam ne ñun moom la ñu soxla ñoo yor coobare nag bu leen neexee ñu xool bu leen neexee ñu xool foog naa ni ñi yoroon ragaluñu ku leen woo pour ñëw leeral ragaluñu ko pour ñëw leeral liñ leen dénkoon parce que ku ñu dénk dafa war nga ñëw leeral waaye ku ñu dénk doo nangu ñu jiiñ la loo deful wala lu uteeg lii sa responsabilité loolu duñ ci yàbbi audit dafa normal dañ ko war a def dañ ko topp mais yéene ak ni ñu defee ci loolu lañ toll pour wax na mu tëdd beneen bi ñu jeexalee foog naa ni moo doon mbirum assemblée nationale ñu leeral rek ci liñ ci xam ni mbir mi demee gannaaw bi premier ministre ne bu nu ko joxul règlement intérieur dina def déclaration de presse am ci jury populaire président bi ñëw mais loolu de bu amee jury ba fay génn mooy ëpp qualité assemblée nationale loolu nag jàpp nañ ni du cëru ki nga xam ne moom la ñu sant pour mu garantir fonctionnement wu institution parce que loolu dafa mel ni dëggaate institution la parce que ñi nga xam ne ndaw réew mi ñoo leen tànn ni ñu la tànnee nga bëgg ne amuñu qualité amuñu valeur kooku précédent bu dangereux la ci réew mi ñu ne beneen bi it ci waxtaan bi nga xam ni institution yi war nañ ko seq parce que loolu mooy république pour ñu mën a doxal initiative bu waxtaan wi président assemblée nationale moo ko jël waaye du moom moo ko jël ci ndigalu bureau assemblée nationale ne ko demal nga wax ak président dans le cadre du dialogue pour ñu génn ci lii parce que wax ji dafa bari ñu ngi wax règlement intérieur bu ñu falsifié mais falsifié ñu ko règlement intérieur bu manqué moo am bu am ay dispositions yi ci waroon nekk te nekku ci gannaaw ba ñu delloosee fonction au premier ministre waaye déclaration de politique générale bi nga xam ne mooy indi wax ji yëpp kenn waru ko sax tënk ci règlement intérieur ndaxte constitution bi moo ko wax fixé ni premier ministre doit faire sa déclaration de politique générale donc wàccoog loolu mooy toog sa cëru premier ministre ba mu mat sëkk mooy def li nga xam ni moom moo la tënk mooy def li nga xam ni mooy tax nga wàccoo ak liñ la sant loolooy waxtaan wi gannaaw loolu li ñu wax mooy nii ñu gisee tàmbali gi dalul xel moo tax ñu ne nañ leen gën a takku ñun waa APR nañ leen gën a yaatal ñun démocratique ci réew mi nañ leen gën a booloo ak sunu ay alliés ak ñeneen ñi nga xam ne war nañu mën a ñëw ñu bokk langue gi pour tabax leneen loo xam ne lii ñu njorte ni moo nar a am ñu am lu ko saafara
waajal li nga xam ni kuy politique dafa nekk lu important pour yow gannaaw am nga yéene ci dëkk bi nga fexe ba dem assemblée nationale pour mottali yéene boobu ci palin wu yaatu nga mën a toogal askan wi taxawal askan wi donc looloo doon sababu waxtaanu tey bi di jéggalu nag ci ni ñu ko defee